fële ah lan lay demee de France ni ngeen favoriser xuwaan jamono yi nag moom mosuñu ko gis ngeen. mais xuwaan ne ko ak avocat Ousmane Sonko la woon. te pourtant moom ñi woon France waaye dafa bàyyi woon ak ñi nekk Sénégal ñu liggéey bi fii voilà. loolu moom wax dëgg yàlla ay détails la yoo xam ne jërul sax. léegi ñëwal ci plainte bi ñu ngi. plainte bi mooy ñu ci bari jàpp nañ ne wala sax ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci boor bee ñoom nee nañ plainte bi moom ay waxi avantage la rek ay mbiru xale yoo xam ne daanaka ay am fola daal lañ ko jàppe. waaw mais dafa am lu jar a seetlu tuuti mooy en 2021. waaw xam nga initié woon nañ lu mel ni plainte bu mel ni CPI. waaw ay sénégalais ku nekk bind envoyé seen def ay courrier envoyé. boobu est-ce que dégg nga ñoom ñu wax ci. déedéet. ah. déedéet amul woon impact. joxuñu ko benn importance. mais bi yoon ministre yi jënd nañ. ministre Sidiki Kaba. mi nga xam ne moom yàgg na xam na luy droit de l'homme yàgg naa jiite woon na sax benn organisation de droit de l'homme. waaw kooku xam na li xew. Ismaïla Madior Fall génn na. ministre de l'intérieur bi nga xam ne nii moom responsable dafa engagé. waaw ci boo sukkandikoo ci Juan Branco. li mu wax. ak ñeneen ñi lu tax ñoom ñu génn di wax lu tax Aïssata Tall Sall génnaat di wax. loolu day waaye ne affaire dafa sérieux ndax li tax dafa sérieux mooy 2021 dafa jàll. waaw 2021 nit ñi gis ñu yor ay gourdin ak ay jaasi boobu sax xaj na nervi yi yoru ay bëriwul ay fetal yu ñu yor. boobu image yu bëri ay yat ngay ngir ay jaasi. mooy arme blanche. ñu xam ne lii moom force d'ordre du ko yor. ministre de l'intérieur. ci làmmiñu boppam. mu ne ñooñu ay civil lañ. waaw wax na ko de ne woon na ñooñu ay civil lañ. ñu sol ay ñu civil lañ. waaw beneen ministre de l'intérieur. ci làmmiñu boppam. moom moo waxoon ne des forces occultes identifiées. waaw identifiées ñuñ xam daal. moo xam ne identifié nañ leen. waaw mooy ñuy léegi xam rek waaw ñuy xam léegi ba léegi yow kan la jàppagul. les forces occultes identifiées. ministre de l'intérieur xam ministre de l'intérieur dafa wuteeg benn journaliste wala benn Mansour fa yooyu. ndax ministre de l'intérieur nekkul ci information moom ci renseignement la nekk. waaw renseignement moo gën a efficace junni yoon information. moom ci loolu la nekk. dafa discours ne dafa am ay forces occultes yoo xam moom identifié na leen moom ministre de l'intérieur. ba léegi jàpp ci kenn. dégguñu ko ci loolu am na lu muy niru de. 2021 ba léegi. ñu ne woon ñoom ñu def seen benn mémorandum. gouvernement bi Sidiki Kaba bi moo ko dirigé woon. ne dañuy def benn enquête indépendant. woo opposition woo société civile woo sax ay étranger yu ñëw def enquête. ana enquête ba. ñëpp suul nañ leen waxatuñu seen i wax dédommagé wuñu leen te waxoon ne sax dañuy dédommagé famille ana dédommagement dara. loolu nag liñ naan ci na diire constant maanaam koo xam waxul dara moom am na lu muy nëbb. parce que ji nga ko opposition yow opposition nga bëgg a jàpp ñoom nga bëgg a tas ñoom nga bëgg a redire nga am occasion bu toll ni ñoom ñu organiser wu bëgg a déstabiliser réew mi. nga identifier leen. waaw encore une fois identifier. waaw nga identifier leen ba noppi waxatoo lu jëm. am na lu xew de. léegi loolu mu reproduire waat ci la du gën a garaaw ndax li tax mu gën a garaaw mooy. mënuñu ne démb ñu ay gourdin lañ yoroon. waaw ay jaasi. ay kuur. ay paaka mais nag bii moom dañoo armé wu moom. armé yoo xam ne sax armement boo xam ne sax police amul droit yor ko. gendarmerie du ko yor loolu militaire rek moo ko yor. arme de guerre ñoom wax arme de guerre lañ yor. ba noppi ñu gis ay images yoo xam ne kenn mënu ko nier dégg naa fan yi sax ñoom seen élément de langage mooy montage. fan yi damay dégg ñaan montage mais loolu kenn mënu ko nier. ay pick-up. yoo xam ne nuroo na lool ak yi nga xam ne moom la président. joxe première mai. ñooñu nag police nee na ci image yi ñu génne ay manifestants lañ de. waaw maa ngi ñëw ay manifestants yoo am nañ sañ-sañ de manifestants yoo xam si pick-up yi ñu war moo pick-up yi nga xam ne. moom la président doon joxe première mai benn lañ ñoo niroo. même marque beese noonu. jàppal benn ñaar ay manifestants yoo xam dañuy dem ci buntu. dañuy gis oto yi ñu gaare leen buntu. permanence APR. manifestant Mermoz. waaw foofu manifestant yu garaaw nañu manifestant yoo xam dañuy jàpp am manifestant ñoo jox police. vidéo yaa ngi fi de. manifestant yoo xam dañuy jàpp seen morom manifestant ñoo jox police.
manifestant yoo xam ne dañuy ñëw di échanger ak ku sol yëre police. waaw kii arme. manifestant yoo xam dañ koy gis mu wàcc ci pick-up boo xam ne gis nañ ci ñi toog. seen yëre ñu bind ci yëre ñu bind ci police. manifestant yooyu. yooyu am nañ ci xam naa moom. bu manifestant yëpp mel noonu. kon léegi réew mi da dem teer moom. léegi ñiy wax ne plainte bi mën naa bañ a mujj fenn nag. waaw xam nga plainte mën naa mujj fenn mënut a mujj fenn loolu moom. ci suñu camp la nekk. mais xam naa ne moom. élément yi visé am na ñoo xam ne ñu xam lañ ci réew mi li ñu wax mooy daanaka li jot a xew ci réew mi. jërul dem cour pénal. waaw mooy loolu nag lu garaaw la mooy ñi nga xam ne ñoo xam ne ñoom ay neutre lañ. ñoom nee nañ li xew ci réew mi. jërul dem cour pénal wax ju garaaw yi noonu te ñooñ ay question rek ngeen di laaj. waaw ñoom lan lañ proposé xam nga da ngay dégg ñoom ñu daal ne waaw lii kat mën nañ ko régler ci suñu biir. waaw ñoom ndax fekki wuñ bi opposition bi di wër. kër kilifa diine yi di artu fan la maanaam opposition bi fan la demut. waaw demuñ ci munoo ne opposition bi demuñ ci kër kilifa diine yi. kenn mënu ko wax. munoo ne opposition bi saisir nañ les voies légales. mooy dem porter plainte ci yoon. kenn mënut a wax loolu ne opposition deful loolu. kenn mënut a wax ne opposition bi wóotiwul ay marche pacifique yoo xam ne ay milliers de personnes ñoo ñëw véhiculer message boo xam ne état war na cee bàyyi xel. effectivement kenn wax loolu amul. kenn waxul ne société civile waxut kenn waxul ne ñenn ci ñi nga xam ne ñooy ay sénégalais yoo xam te ni faruñu fenn defuñu ay alerte. kenn mënut a wax ne yenn journalistes yi defuñu alerte. léegi luñ bëgg ban voie léegi ñi koy wax ñi wax ne waruñoo dem foofu dafa teel. léegi ñooñu boo doon laaj lan la ñu proposé maanaam fi ñun fan la ñu war a demaat. xanaa ñu àtte leen ci réew mi rek. àtte ci réew mi yow peut-être boo justice bi xew bi ne ci réew mi tamit. déedéet justice bi bu fekkoon. balaa ngay yóbbu ci. non bala nga non xam nga réponse boobu bala mënoon mën a baax mooy bu fekkoon da nga ne wax dëgg yàlla opposition bi nag moom dañoo boole ji rek mais rek demuñ ci yoon. waaw li gën a garaaw. mooy Fulbert Sambou. waaw. ak Didier Badji waaw bi ñu réeree nga xam ne benn corps bi sax gisaguñ ko ku ñuy wax Bah Diakhaté ak ku ñuy wax Ahmed Suzanne Camara liñ ci waxoon yéen ñëpp dégg ngeen waaw di félicité dem bay félicité sax général Moussa Fall moom Bah Diakhaté waaw ci riiru ñooñu ci réer maam di wax daal na waaw ñoo ngi félicité allusion lay def ñoo ngi félicité parce que nangam réew mi moom ku fi nekk defee saa rek nañ ko nangam xam nga loolu taxoon ba famille famille Didier Badji wala Fulbert Sambou xaw ma ci kan la ci def plainte contre lui ak Ahmed Suzanne Camara mi xam na li leen rey waaw dañ leen exécuté dañ leen def nangam ni def nangam moom ils les ont waaw mais loolu la Ahmed Suzanne Camara mais ñooñu opposition kenn di plainte wut de famille bi ñoo plainte ana plainte fu mu mujj ak yeneen bu fekkee ne yow opposant boo si siree boo demee justice du wax say wax boo demee ci kilifa diine yi ñaan wax kalaame kilifa diine yi wax boobu du am sens bu kilifa aada yi waxee wax boobu du am sens boo defee marche pacifique ay junni sénégalais génn wax jàll benn message ne message bi lañ bëgg mu am wax bi du am sens léegi noo def buñ ñëwee ci li nga xam ne moom mooy dialogue bi xam naa ne mbiru xoon sax liñ ci waroon a yaatal bari na mais problème mu temps la ñuy am buñ ñëwee ci dialogue bi nga xam ne daanaka mën nañ ne jeex na ñu doon xaar Macky Sall mu wax ci le 25 mais malheureusement da ko mujj dàq ba après tabaski ci li ñu jot a am comme information mais buñ ñëwee ci dialogue bi daanaka ñu ci bari jàpp nañ ne li fa jógee daal du so rek li Ousmane Sonko doon wax naan dañu bëgg a rétablir Khalifa Sall ak Ahmed Aïdara nuñ ko xatee Karim Wade ngir éloigner ko moom te effectivement li ñu gis ci dialogue bi soriwul loolu ndaka nga gisee loo mais président Sonko am lu mu ci teg bi waxee loolu waaw waaye dañu moom kenn mënu maa ber parce que man peuple laa àndal loolu mooy wax mais est-ce que beruñu ko ba pare nag moom it non xam nga ñi demoon fee beru ñoom ñoo beru
mais Ousmane Sonko moom mi ngi ci digg peuple bi. ñi demoon fee ñoom ñoo beru. ñi doon jéem a beru Ousmane Sonko ñoom ñoo beru. toppee ci li tukkee ci dialogue ba de moom moo dul xam nga dialogue moom bëgguma ci sori lool ndax. ñun demuñu. waaw yablewuñu. yónneewuñu te luñ fa wax engagé wuñu. waaw dialogue moom. mais décision ba nag pour Sénégal la te yéen ci sénégalais yi ngeen bokk aussi. waaw waaye dama ne ñun demuñu. waaw yónneewuñu. waaw laaj ñu sax ay compte comme ñu ngi rendre compte soxlawuñu en tout cas li wérte wóor mooy président Sonko kenn mënut a am fii élection Sénégal yu mu bokkul. loolu c'est déjà acté moom jaar na fi moom. élection yi mu bokkul moom jaar na fi. non xam xanaa yeneen. pour législative bi. waaw on verra. te loolu ngeen doon wax. non xam nga élection bu Ousmane Sonko bokkul élection du am élection jàll na. waaw baax na. bu ngeen taxawaatee fii ne 2024 élection mënu fay am Ousmane Sonko bokkul tamit. xam nga ñun suñu combat néewoon 2022. waaw suñu combat du président Sonko nekk maire. suñu combat du président Sonko nekk député parce que. prouvé na ci la bokkoon. non. prouvé na président Sonko sax déjà dafa mas a contre cumul de mandat yi moo taxoon te moom Ziguinchor la gënoon a loolu wax nañu ko sax avant investir yi président Sonko li mu gënoon a bëgg mooy des yor maireem comme moom lañu koy door a jox mandat léegi moom prouvé na li mu prouvé ba pare te bëggul cumul yi kon loolu dañ ko def rek mbirum cumul moom mënoo leen cee wax ndax fii ngeen wax ne du ngeen def cumul te seen ñaari député ngi fii di cumuler ba léegi. non loolu moom bëgg ma ci dellusiwaat waaye xam naa man xam nga yéen li ngeen waxoon yéen lii yëpp loolu yëpp ay fee la ay wax yoo xam ne yéen a ko fi wax. maanaam bu bokkul ci élection du am législative ngeen ko njëkk a wax. bu ngeen ko waxaatee fii maanaam dama bëgg a wax ne du lu bees wax jooju du lu bees tamit. waaw léegi xam nga loolu niwul ci suñu ginnaaw. suñu kanam la nekk kenn mënu fee organiser élection yoo xam président Sonko bokku ci mënul nekk. c'est impossible ñoom loolu ñëpp xam nañ ko mënoo fekk loo xam ne 60% des sénégalais ñoo ko bëgg. lan moo tax ngeen gëm ne yéen Khalifa Sall daal yoon bi mu jar trahison la pour waa taxaw alors que Khalifa Sall di toppatoo boppam pour mën a bokk. non ba tey te xeexaloo leen ko aussi. ba tey foofu tamit damay respecté Khalifa Sall. ak comme ni ko président ñun comme ni ñu koy diglee suñu parti. waaw nit bu jëlee décision politique am nañu ko respecté ñun nekk suñu yoon. waaw ñun. président Khalifa Sall am na droit participer ñun participer wul. te ñun duñu trahir peuple bi léegi peuple bi nag peuple bi. moom am na xam-xam am na ràññee xam na ki ko trahir ak ki nekk ci li mu ko waxoon ba léegi loolu moom dañ koy bàyyi rek avenir. histoire na ko siise mais ñu du dugg ci ay détails ci day war a wóor en tout cas li wërte wër mooy. peuple bi xam na kan moo ko war xam na kan moo nekk ci li mu bëgg ba léegi. waaye nag encore une fois kenn benn sénégalais boo xam ne mën naa tere président Sonko nekk candidat gagné élection yi parce que 60% sénégalais ñoo ko bëgg. bu ñu demee élection 20 heures carte gi jeex. bu ñu ñëwee ci li nga xam ne ba tey dañ ciy des rek muy diggante Ousmane Sonko ba tey ci ak li nga xam ne moom mooy bokkam ci élection yi Ousmane Sonko fi mu toll nii. am na loo xam ne moo nekk ci kawam muy lu mel ni ay daan te avocat yi alerté woon ci jamono bi nga xam ne atte nañ ko ba pare nee na lii tànk diñul moom du mën a bokk ay avocat yi Ousmane Sonko ñoom ñoo wax loolu te boobu ba léegi gisuñu benn acte bu amaat buy waral ne dinañ dellu ginnaaw ci atte bi te yéen it daanaka lu ci ëpp lu ngeen di xeex mooy ñu dindi barricade ya mais mbirum décision ba moom ba léegi kenn waxu ci dara. waaw xam nga loolu yow avocat yi. waaw dañoo nekk seen rôle ñoom seen rôle avocat la ñuy def. ñoom seen rôle avocat la ñuy def. yéen seen rôle ñun ay politique lañ ñun pour dindi barricade ba yéen. ñun dañu nekk suñu rôle mooy. xeexu politique bi te ñun ñu ngi ci. suñu xeex boobu moo waral tey. ñu ne citoyen sénégalais tëj nañ la ñaari at. kaso ferme. waaw nga nekk ci disposition takk der yi. waaye nga des sa kër ba léegi. waaw loolu gain de cause la boo xam ne ñoom am nañ ko. beneen bi mooy citoyen mooy nga wax ne man. waa ji dafa violer loi yi dafa def trouble l'ordre public. ba sax am na ku ñàkk ba kanam Kolda
waa ji dama koo jàpp nag te waa ji bi ma ko jàppee fekk naa ko ak arme waaw ak lasper nangam waaye nag finalement dama ko yóbbu këram ñun loolu moo suñu combat. waaw léegi question troisième mandat bi balaa ñoo jeexal question troisième mandat bi nga xam ne jàppoon nañ ne buñ demee ci d'ailleurs sax am na ñoo xam ne ku ci mel ni Barthélémy Dias déggoon nañ ko mu cité ko nommément troisième mandat duñ ko nangul mais ba léegi dem nañ ci dialogue ba dialogue bi ñu tëj ko te ba léegi nit ñi amuñu ci lu leer ci question troisième mandat. xam naa daal leen xam naa ko. waaw mooy 2018. waaw bu ñu fi tollee jëm 2019. Macky Sall teel naa wax ne candidat la moom. ci naka. mooy 2018 ba ñu fa nekkee. waaw jëm 2019. waaw élection 2019. te mu xamoon ne am na droit. boobu moom yii yëpp nekku ci woon. boobu moom teel naa wax ne candidat la. boobu tamit débat bi jugutoon. effectivement opposition bi nekku fi woon naan ko mënoo koo am société civile ñu jig fi naan ko jàmm gën troisième mandat. waaw fu mu dem ci Europe wala journaliste bu am occasion laaj ko ci. waaw ba léegi mun cee wax. loolu am na